dal leen ak jàmm ñu xëy tàqan yi yéen di kay xëyndoo tàmbale ko lii quotidien bi nga xamante ne dikkaat na ci centrale bi combustible mën nañ ko foofee ca Malicounda inauguré nañ ko lañ ca dugal ci koppar naka toll na ci 101 milliards loolee naka daanaka booy xool ñe ca impacté wu bëri na ndax ëpp na juróom-ñaar téeméer résultat boobee nag am solo lool ci développement diggante Malicounda ak la ko wër nag directeur bu Senelec kookee naka Macky Sall dal dina koy félicité ci liggéey bi nga xamante ni jot na ko fa amal bés bi le jour dikkaat ci sorti Macky Sall ak construction lycée Sandiara les dessous d'un contrat li nga xamante ni ci moo lalu ci contrat boobee naka yéenekaay bi xëy na see dikkaat nee na naka ab marché de boo xamante ni lu ëpp juróom-benn milliard naka entreprise boobu nga xamante ni moom la ñu duppee CSTP naka bu Mbaye Faye naka moom la dal dee gagné ARMP valide na avenant boo xamante ni si mu ngi toll ci 1,4 milliard résiliation par AGR nag jàpp leen Mariama Sarr n'a pas tout faux ndax yéenekaay bi ne am na ci loo xamante ni waxuñu ko ndax Mariama Sarr jàpp na naka entreprise boobee naka mbokko yaama neex dëgg moo ci lalu Macky nag moo ngay vanté sa politique énergétique foofee ca Malicounda ak ca Mbour ndax jàpp leen ne ñaareelu centrale ba nag dal dina ko inauguré ni ki démb ca Mbour foofee ca Malicounda ndax loolee naka dina indi ab jeexital bu am solo ci dundinu askan wi waaye itam ci li nga xamante ne si rek moo di nekkinu askan wi ci wàllum courant Sud Quotidien dikkaat situation politique bu nga xamante ni nekk nee na carat nag ci réew mi nag ak violence verbale Sud booti nag tentation troisième mandat ak dérive autoritaire pouvoir bi nag ci jamono ji moo nga ca bang ba nag rëkk na sëkk nag professeur Soukek Ndiot na nag mu ngay indi ay leeral ci mbir moomee te wax nag tolluwaay dëkk bi ak li am Walfadjri yéene kaay dikkaat nag ci suspension bi nga xamante ni moom la ñu amal ci télé boobu ci digganteem juróom-ñaari fan nag Walfadjri nag jamono ji moo ngay taxaw temmi nag fas yéene deflante ko ak monstre bi nag plan de riposte bi nga xamante ni groupe bi xëy na koo fësal nag ci yéenekaay bi nag maître Cheikh Niass di PDG bu groupe Walfadjri nee na faruñu ci kujje faruñu ci nguur nag ñëpp lañ fi nekkal di askan wi Ahmed Khalifa Niass nee na dañu poursuivre ki nga xamante ni moo di Babacar Diagne ba tey ci biir yéenekaay bi Ousmane Sonko moo ngi xamal ne lii bu nekkoon France 24 xalaatuñ ko ba di ko def Guy Marius Sagna ne Walf nag mérité wu lii ndax ab décoration dëgg lañ ko war a jox Khalifa Sall nag moo ngay indi soutien nag ci nga xamante ni moo di Walfadjri Abdourahmane Diouf ak Thierno Bocoum ñoom ñëpp nag indi nañ seen soutien ci groupe boobee di Walfadjri jàpp ne lii Walfadjri liñ ko teg mérité wut ko nag ñu wax ci leneen Macky Sall ak tension politique la mu ca xamle ci l'observateur nee na du bàyyi kenn di yàq réew mi moom loolee sakat loxoom la ci teg tànkam la ci teg loolee du ko nangu tey du ko nangu ëllëg position bi nga xamante ni moom la Serigne Modou Kara am naka ca la nga xamante ni moom la ñu doon xewal foofee ca Touba ak ca Mbacké di manifestation bi yéenekaay bi xëy na seetikaat nag enquête yéenekaay dikkaat ci leneen te moo di rek prytanée militaire nag ni ki démb lañ ko doon màggal naka di ko anniversaireal waaye nag jàpp ne ab creuset d'excellence la maanaam foo xamante ni si ay kàngam dëgg ñoo fay génnee nag ñu wax ci leneen ak prière yi nga xamante ni ci di ñaan monseigneur dal dina ko amal Benjamin Ndiaye jàkkaarloo ak Macky ni ki démb foofee ca Popenguine nee naka mun nañoo débattre naka manière opposée boo xamante ni moo jëm ci projet de société maanaam rek ku nekk war na mun a gëmal boppam moromam ca la mu gëm naka jamono jooje nag ki nga xamante ni moo di Alioune Tine bu jëm sant jox ay conseil Macky Sall ak Sonko la mu ca xam rek moo di dafa tiit fi mu ne nii ci Sénégal jar naa tiit surtout mel ni lu koy alerté naka di xam ne naka ñoom ñi nga xamante ni si ñoo di guide religieux naka chef religieux ñoom ñëpp ñoo ngay artu ak a dànkaafu nag ndax fi ñu gisee réew mi nag jëm daanaka naka booy xool naka ñax du fa sax loolee tax nag ñoom ñëpp di artondo tribune yéene kaay di gàtt na rek ci Idrissa Seck faucon yi nga nag ñoo ngay réclamer la tête d'Idrissa Seck ndax kàddu yi mu yëkkati ci neexu leen de ndax président bi nga xamante ni moo nekk CSE nag la mu bëggoon mooy être premier ministre nekk numéro 2 Macky Sall mu mel ni nag ña koy xas naan ko présidentiel boo xamante ni mënoo gañ sax sa bureau de vote nee na pourquoi ñu war a éviter rek colère bi nga xamante ni si moom la Macky Sall nar a am yéenekaay bi tribune yéenekaay ab laaj la woo xamante ni xëy na ko ci samp alerte yéenekaay équation présidentielle 2024 idi le nouvel inconnu noonee la ko yéenekaay bi tuddee ndax jàpp nañ fi mu nag Idrissa Seck am na beneen position boo xamante ne taxaw na ko bu wuuteeg na mu taxawee woon ndax kàddu ya nga xamante ni yëkkati na ko ci jamono ji nga xamante ni Macky Sall moo ngoon ca tournée foofee ca diwaanu Thiès jóge Thiès daanu si waat Ndakaaru ca arène nationale ca Pikine naka décision médicale la Tapha Tine mujjee daane Bombardier 11 ans gannaaw nag Tapha Tine nag baatar na nag ki nga xamante ni moo di Bombardier la retraite du B52 validé Tapha Tine vers le trône nag yéenekaay bi Sport Tribune noonu la ko yéenekaay bi fësale ndax ñoom ñaar nag tuuti la ñuy songoo rek Bombardier dal dee gaañu arbitre jël ndam la jox ko Tapha Tine cey Bombardier est-ce que jotu nag nga dem retraite ñoo ko déggandu jàngeen jëf ba ëllëg